musica yo mali pam la jaayo yere ma jawa ko dina we awo sina ko bamu tay yesu ci kër gi bu mal awo sina ko bamu tay ci kër gi bu mal awo sina ko bamu tay aja ne ko aku judu aku dari may aja ne ko aku judu aku dari malal so baye de ko fondement de tabax aku bele taj fi ko ne muy so baye ko fondement de tabax aku bele taj fi ko ne muy aja ya fi sey dañ koy wax salal fi ko fi sey lu baax lu wax Allah ko fade ya fi sey dañ koy wax fi ko fi sey lu baax lu wax Allah fade ñu ne won du ko def ñu ne won du fi am do mu amé lu ñu wax ñu ne say ñu ne sax ñu ne won du ko def ñu ne won du fi am do amé lu ñu wax ñu ne say ñu ne xolal ne ko sala di sala aw ci ne gën na mi ci way du ko bala aw ci ne gën na mi aya may sa nom sa nom du ne ay boy aja muy sama ndey may sa nom sa nom du ne waaw waaw kay dan so bokal aji yéen wax leen aji yaa ko sagal aji si dama gàtt ma wax la ñaari baat xoolal si dama gàtt ma wax la ñaari baat si dama gàtt ma wax la ñaari baat si dama gàtt ma wax la ñaari baat c'est contre affaire bi day fi la aji sa yaay li gën affaire bi day fi la ni yi suuti bër bi nuru mën ak bari ma yëpp dana day nuru mën ak bari ba nuru mën yo xam ne mooy ba dalla kay da nuru mën yo xam mooy say baay dalla kay da nuru mën du mooy say baay ana ñu ko bëgg aji li mo ci sagal ndey ana ñu ko bëgg aji li mo ci sagal ndey xoolal nii yi ci lu mag ku ne la wax bu jàng di ci ba ko fa cel ku ne la wax bu jàng di ci cel lu mag ku ne la wax bu jàng di ci ba ko fa cel lu mag ku ne la wax bu jàng di ci fa sama nga ne nii bu yaay maa la mën kenn du ko wax ku ne xam na danga dul nangu sa jikko yiw na sa jikko ji sant wàcc la yow sa jikko yiw na sa jikko ji sant loolu am na lay way way ko way ko yaa ko mën xoolal ku sa yaay mënoon yaa ko mën ku sa baay mënoon baayam yaa ko mën ay guddi si tey ay guddi tey sa noon bu nee la guddi tey yow ay guddi tey sa noon bu nee la xoolal waxal wax lii kan gi baa gi nii ñëpp wax lii tuba wax lii kan gi baa gi nii xoolal aawo bi ci biir gi xam ngeen ni aawo bandi la aji bi bandi baa ngi nii xanaa ma niir bàcco xanaa doo fi jaay xanaa ma niir bàcco xanaa doo fi jaay ma niir bàcco kuy juddu aboote waaw waaw aji nii la yàgg a mel man ba may ñëw fii te animé yi tuur ak yooyu ay marché caar la ñaan liggéey aji nii la mel sans màggat ba tey soo ko rafetee barke Sëriñ Tuubaa
mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam waa di nuyu waa mairie bi ñu Modou Gueye yabal di nuyu tamit suñu chef de quartier yal na ko yàlla may wértu yëkkati ko ak jàmm di nuyu tamit ilimaan yi ci koñ bi yëpp di nuyu tamit suñu papa ji di papa Moustapha Niang mi nga xamante ni ba ñuy sos Parisé bi moom ak moom la woon moom moo ñu ubbiloon moo ñu wanoon yoon te moo ñu dooleeloon tamit di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Adji Thiam mi ñu sargal léegi moom mi nga xamante ne fukki at ak ñaar du fukki weer ak dee du fukki fan ak ñaar ñu nekk koog moom Adji Thiam di nit ku dal nit ku jub nit ku maandu mu ba yàlla jóge ko fi mu tuxu fi dem këram ba tey jii ku mel ni Sali ak kii ak maam Say Ñang ak maam Say Mbeng ñun ak Sooda Seen ba tey ñu nekk di doxal loolu ba tey tamit fukki at ak ñaar yi ñi nga xamante ne ñu ngi yor suñu plan yëpp kenn musu cee toj dërëmu kenn manqué ci wala ñaar dërëmu kenn manqué ci macha allah ñu ciy sant yàlla bu baax a baax. ñi fi nekk ñëpp nag ñun jigéen ñi fi ñëpp nekk ay liggéeykat lañu daan doole lañu xam ñafe lañu xam fukki at ak ñaar yi ñu yor lépp suñu plan ñun ñooy financé suñu bopp kenn fekk ñu ci ñun ñoo dooleel suñu bopp ñun ñoo gunge suñu bopp ci lan ku ci dem ku ci xëy fajar mbaa nga gontu ngoon dërëm boo am wala ñaar dërëm yoo am par vendredi ñu dugal ko suñu kees bu tabaski jubsee lu ci waay bëgg a faj bu kàttanu yàlla di nga ko ci faj te du jëkkër du mag du rakk du kenn loolu suñu doolee ñu ko may ak suñu liggéey kenn xeebul dara. waaw ñuy nuyu tamit soxna Mbuub soxna ñoo dëkk ci koñ bi xëy na miinante wuñu man ak yow ci koñ bi lañ dëkk waaye chaque année weeru koor sa suukaru koor dina ñëw ci Modou Gueye loolu leer na waa koñ bi. dëgg la may ñaanaat tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox bi tamit di leen nuyu ñun ñëpp seen tur ak seen sant parce que nit tamit loo mënti nekk nit day gëm boppam ñun kenn mësuñoo financé lii ñu def tey ji suñu jom bopp moo ñu ci yóbbu nee naa leen bu déwénee mën nañoo toog ba keneen financé ñu li ñu bëgg suñu borom defal ñu ko ci waaye ku ñëw nag dang ñu cee fekk ndax suñu doolee ñu fi bàyyi moo ñu fi teg moo tax ñu def li ñu def xeewuñu ko nag bu ñu sañoon nag jëm ca kanam waaye nii nag yàlla wàññi boo gis ci benn lay commencé yàlla mi indi lii mën naa indi lu nekk loolu la ñuy ñaan ku ñu di ñaan tamit Modou Gueye mi nga xamante ne moom moo leen yónni ñu koy wax tamit bëgg nañu financement ndax dégg nañu ay financement am te egseegul ci ñun bëgg nañu financement ku ñu financé ñu jël te bëgguñu tamit ku dox suñu digganteeg moom bëgg nañu jàkkaarloo moom toog ak moom lu ñu bëgg ci moom du jafe ci ñun moom tamit lu mu bëgg ci ñun du jafe ci ñun ubbil nañ ko suñuy buntu moom tamit bëgg nañu mu ubbil ñu ay buntam yéen ñi nga xamante ne yéen la Modou Gueye yónni ñun tamit ñu ngi leen di wax loolu parce que yéen a ko fi toogal waaw di nuyu nag waa gox bi yëpp ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant ñu ngi leen nuyu ñun yéen ñëpp Pape Moustapha mii nga xamante ni moo toog tamit amuñu fayam damay dellu di ko waxaat muy baa boo xam ne da daan ànd ak ñun ci politique fu mu musaan di dem day ànd ak ñun dërëm bu mu ci am bala moo dugg këram oto bi ñu dugg fi lay génnee xaalis bi séddaluñ ko ñun ñu mu àndal ñëpp muy Pape Moustapha Niang mii su amul dara ci politique dëggu ak joxe moo ko xañ dara ci politique bu doon joxe rek mooy maye ci politique ak dëggu rek mooy joxe ci politique ak bëgg lu baax barke Serigne Touba Mbacke moom mi dina ko am ndax méritoo na ko. Ndeye Niang yow mës nañ la gis benn yoon mës nga ñëw suñu groupement yow Ndeye Niang laajaan nañ la ñu ni tuxu nga yow yaay bàjjonu gox bi mës nañ la gis mais tamit bëgg nañu diggante boobu tamit gën a yaatu ñu doxal ko loolu tamit bëgg nañ ko parce que ay nit bu ñu dee ànd bu ñu duggalante wuñ génnalante wuñu du ñu mën a xamante kenn du mën a xam yaay kan ñoo bokk koñ bi tamit loolu dëgg la mais tamit bu ñu duggantewul kenn du mën a xam sa morom ku nekk war ngaa gis sa morom ci sa bopp ku nekk war ngaa yëg ci li nga nekk sa morom Modou Gueye mooy suñu maire quartier suñu léget gi moom lañ ko tuddee woon ba tey tamit léget gaa fi bu tojee ñu ñëwaat ko te moom lañ ko tuddee ba tey ba naga ni kon nag duñ ko mës a dindi waaw Accaam sant nañ la gërëm nañ la Accaam daal lépp lu ñu bëgg a wax lii surprise la dañ ne woon duñ la ko mës a wax Accaam suñu plan yaa ko yor ca ba muy commencé ba tey Accaam du réewane nga ñu won du ñàkk kersa nga ñu won du lekk suñu alal nga ñu won man mi bu moom ñëwee ci plan bi li may ñëw bëriwul waaye su ma ko bëggee jaxase rek dama naan leen mel leen ni Adji Thiam ñoom ñu ngi nii toog kenn du ma waxal lu dul dëgg ñuy gërëm nag waa groupement bi yëpp
man ñëpp gërëm naa leen ñëpp ma ndax man fu ma toog damay ruube ay xale yu baax a fi nekk ma duma seen morom mais ku nekk ma jox cër sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp wasalaam. Karo ngay nelaw ba ngay baax boobu yi xewul ba ngay topp Modou Gueye dara xewul nga baax xoolal Karo yéen wax leen Karo Faye Karo Faye xoolal sa yaay liggéey lii affaire bi xoolal Karo sigil na ma jàkk ma wax la ñaari baat waxal ku waxal yàlla na nga fekke déwén kuy sa caatu yaay sa loxo ca kaw xoolal sigil na ma jàkk ma wax ko ñaari baat wax sigil na ma jàkk ma wax ko ñaari baat say contre duñu bég bu ñu boo riggal sakal sarax bindal ci sa bopp sa yaay liggéey li affaire bi Karo sa yaay liggéey lii xoolal nee leen cellu mag du ne la wal fu jant dëti ba ko fa cellu mag du ne la wal cellu mag du ne la wal fu jant dëti ba ko fa Karo ngeen ne néegu yaay maa la mën kenn du ko wax ku ne xam na ka la mën dëkka dul Karo sa jikko yiw na sa jëmm ji sax duma ci doy sa jikko yiw na sa jëmm ji sax looloo tax ma lay wayal way ko wane ko doomi gar Karo ku sa yaay mën noon yaayam doom ja yaa ko mën ku sa baay mën noon baayam doom ja yaa ñii ko guddi tey ay guddi tey noon du neelaw. asalaamaaleykum mbooloo bi maa ngi nuyu ñëpp di leen béggee di leen kontaane di rafetlu seen toogaay yéen ñëpp man de fi mu toll nii li ma yëg sax dafa ëpp mënuma wax nag ndax tey mbégte laa àndal mbégte laa àndal kontaan naa torop ba mënuma koo nat ndax li ma fi bàyyi woon ak tey jii dafa gën a avancé kon nag kontaan rek laay wax ñun nag suñu groupement bi ñu ngi ko commencé depuis 2012 booboog léegi 13 ans ñu commencé woon ci juróom fukk di natt àllarba bu nekk juróom fukk bu dajee ba mat ñaari junni ñu lebal kenn tey ñu ngi dem ba macha allah ku soxla ñaar fukk mbaa ñeen fukk ñu lebal la juróom fukki junni sax dañ ko fiy leble kon nag man mi ko commencé woon te boobu ba léegi mu gën a dem tey jii damay def lu dul kontaan te di ci gërëm tamit suñu nijaay jee suñu mag laay wax sax tonton Tafa Ñang ndax lépp moom la keroog biñ koy sos moom moo toog wax ñu fu ñuy jaar bindal ñu ne ñu def leen lii ak lii ñu nekk ci te boobu ba léegi rëccuwuñ ko avancement lañ ci gis kontaan nañ daal man daal mënuma wax ju bari mais bég naa kontaan naa ñuy ñaan yàlla rek mu gën a avancé loolu rek laa ci am lu may wax asalaam. Ndeyeñ taalibe Serigne Fallou Mbacké bi xoolal ku ci bëgg Serigne Fallou Mbacké sa ñaari loxo ca kaw Ndey Ñang moo yëngal gësëm Ndey Ñang moo yëngal Ndey Ñang xoolal yi yéen xam ngeen ku ñu woo yéen Ndey Ñang la ñu woo Ndey Ñang nee leen jigéenoo jigéen ndey yaa ca mën nee leen jigéenoo jigéen ndey yaa ca mën kuy weccee ko yow ndey xoolal soo déggatee baax yaay wuyul soo déggatee baax yaay wuyul ndey nga neel néegu yaay maa la mën kenn du ko wax ku ne xam na que la mën da ko dul sa ji ko yiw na sa jëmm ji sax sa ji ko yiw na sa jëmm ji sax loola tax ma koy wayal way ko wane ko doom bi gar mi ku sa yaay moo noon yaayam doom ja Ndey Ñang ku sa baay moo noon baayam nee ko guddi tey ay guddi tey sa noon du nelaw guddi tey Ndey Ñang Kapson rang gës Sior sigil na ma jàkk ma wax la ñaari baat waaw xolal sigil na ma jàkk ma wax la ñaari baat
waaw waaw xoolal sigil na ma jàkk ma wax ko ñaari baat say contre duñu bég bu ñëboo rigal sakal sarax windal ci sa bopp sa yaay liggéey lii nday ñang sa yaay liggéey lii nii leen doomi mbër day nuru mbër doomi mbër day nuru mbër ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg doom gi sagal ndayam xolal ne ko abbo juddu abbo tar abbo ndey ñang xolal ne ko abbo juddu abbo tar xolal sa baay jëkk fondement jëkk tabax atum beles jaan fekkoon na muy raax lu tax ndey ñang yaa ko def dañ koy wax ndey fii ku fi def lu baax da son yeb ndey ñang ngay yeb xoolal yeb ko seet soo ko yebee di nga xam ni kàppoo baa ngi nii avancé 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 xoolal rang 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 waaw waaw cëgi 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 rang rang ma waaliko waaliko ma waaliko ma waaliko ay wax ba ngay jàpp boobu dara xewul nga dem ànd ak say xarit nga dem xeex ba tey Modou Gueye fu mu toll nii ginnaaw yàlla ak say état major yéen a ko war a ñun soxna ñun Karo Faye ba ngeen di jàpp Modou Gueye boobu dara xewul kon boo leen ko jàppee xeex ba mu toog impôt demen xaaraan si woo leen de yéen a xeex de yéen a ko moom soxna dëkk ci gàttax
jox seen wàccuwaay yéen sama waa njaboot vraiment may rafetlu initiative bi tey sama xol dafa sedd sérieusement tey sama xol dafa sedd wallahi lazim parce que nee naa ko dama dëkk fii ci koñ bi tey gis fi sama njaboot kese nag wax dëgg fa yàlla initiative bi ngeen def ñun ngeen ko defal parce que nag yaakaar naa ne su ngeen toogee xalaat bu rafet bii mu jógee ci yéen duñ def lu dul di leen jox seen wàccuwaay di am contentement ak mbégte ci tey lii ngeen organiser tey mu nekk nag une réussite totale vraiment tàccu leen seen bopp bu baax a baax a baax parce que li ngeen def mbooloo la te mbooloo mooy doole. ma del si tuuti ci accompagnement yi ñun ak yéen dégg nañ sànq seeni waxtaan ci ñun ak lu war a dem ci maire ma leen di wax ne leen incha allah dina fa yegg en plus aussi ma leen di xamal ne leen du ma dëkk fii biir Lansar dëkk fii seen gox di pilote financement ngeen bañ ci gis seen bopp day xaw a nekk lu diis ci man donc loolu dama ci du question tontu la mais dama bëgg a leeral tuuti ci côté boobu yaakaar naa ne financement yi dugg fii li mu touché fii ci sama gox bii bari na defe naa ne bu may xayma dama naan dugg na ci 97% te defe naa ne ñi ko jël war nañoo mën a tàccu seen bopp parce que ñi ngi fii toog ci jotaay bi vraiment donc dama koy wax chaque jour dama ko tijji kuy wallaay ne sa dëkk dafa tëggul sama olof moo baaxul parce que ku ñëw ne ma financement bi dama naan yéen a ko moom parce que ñun mairie bee dama koy wax chaque jour naam yéen Modou Gueye ngeen àndal mais su ngeen àndul woon ak Modou Gueye sax maire bi seen maire la ndax maire Djiddah Thiaroye Kaw la fee lépp lu fay jóge lu nekk kenn ku ci nekk ci yéen am nga fa wàll parce que seen yëf la donc képp ki déranger ñëw fii ci sama kër wax ma sa yitte man soxna de dinaa ca taxaw la ma mën parce que noonu laay doxee man awma discrimination ci fii ak fële ak feneen ñun ñëpp yéen ñëpp sunu njaboot ngeen yàlla moo ñu boole ak yéen vraiment kon lii su ngeen koy def ñun ngeen ko defal ñun luñ def lu dul war a appuyer war a indi suñu xalaat indi suñu doole jàpp ci ba mu réussir parce que ñun ngeen ko defal ba ngeen ko sampee ba tey changé wul te loolu gor rek moo ko mën kon ay gor ngeen kon fu ngeen këpp ñun dinañ fa baat lu ngeen soxla bu ngeen ubbee fii du jafe te bu yegsee ci man dina yegg ci président dina yegg ci Mamadou Gueye dina yegg ci Modou Mati te incha allah rabbi day faju parce que man de lu ma ci yëg dinaa ca dox lu ma mën vraiment may rafetlu jotaay bi ak initiative bi ak ne sama jëmm ju xeebu ji ngeen jël carte ñëw ba fii ci sama kër andil ma ko ndax yëg-yëg bu ngeen am ci man jëmm ju xeebu ji ma leen ci remercier bu baax a baax du sama dayo du sama dara mais yéen a ma ko nu ma mel ak lu ma am yéen la man dama naan population mooy sama doole moo tax dama fonk doomu aadama vraiment ma di ko rafetlu bu baax a baax a baax di am contentement ak mbégte lool ci présidente la maire yabal mu ñëw vraiment taxawal maire moom it mu nekk jigéen boo xam ne dina leen accompagner parce que man kat damay wax mën naa ngeen ñëw ma faj waaye moom tànkam bi fi muy dem man mënu faa dem ba ñaako bu ko egsi ci man dama lay yebal ci moom su fekkente ne accompagnement la ci formation dina ci taxaw su fekkente ne ci financement la dina taxaw ci regroupé leen ba nga xam ne tey jii li ngeen bëgg yëpp am këyit ak lépp parce que dara jafewu ci lépp lu ngeen ci ñëw jërul préfecture jërul feneen su ngeen egsee ci moom mii dina ko dox dina ko wax ndax am na cawarte gi parce que nit da ngay wax te yàlla tax man parfois nit ñëw fii ak groupement bu mag dama naan la waa baax na xaaral ma mettre en rapport ndax Ndeye Niang parce que sama jot bariwul te moom jotam lu mu ñàkk dina dem ba fekki kooku fa mu nekk mu organiser ko def ca la mu mën taxaw ca la mu mën lijjanti ko kon nag maa ngi fi moo ngi fi bajeen kajang fi karoo ngi fi keneen ak keneen moom fi kon dara jafewu leen may remercier di jéggalu ci kàddu yi wax dëgg fa yàlla di teg 20 000 ci seen leket bi rek ak xeeb le temps que maire di présidente di ñëw incha allah rek. Lansar ma naan Lansar c'est la famille ñun ñëpp benn nan waaye nag olof Ndiaye nee na jàpp teew bàyyi asgoro ko man te yéen ku leen xool ci seen toogaay ba xam ay gor kese ngeen ndax li ngeen di 2012 ba léegi nit yor ko leket ndekk ci juróom fukk madame la maire macha allah leket yi ci ko ñëpp moom mi moo ko indi ànd koog waa plan
sos ko muy 250 koñ bu ne mu samp fa leget te ba tey leget yëpp a ngi dox kon loolu sant yàlla la kon ma leen di wax ne ànd bi rafet na ma lay wax ni soxna yooyu ñun amuñ sa fay ndax mairie ba nekk woo fa ooyoo soxla bu fa waay indi gar nga ci sa bakkan madame la maire nag li soxna wax rek lépp ku nga xamante ne ba nga formation ñëwal ci madame la maire bu xëyee day sol dàllam bi di dox ci femme Modou Gueye femme Modou Matignan ba jant bi soo mu tëddi ñun amuñu fayam danoo war saa yi nu xëyee jox ko gasoil ak oto jox ko xaalis muy dugg ci femme yi buñ ko joxul mi ngi ci femme yi kon yow macha allah mention spéciale ma leen di wax nag Modou Matignan ak Mamadou Gueye sunu ñaari Modou yooyu leen di ñaanal gudd fan ak wér ndax Modou Matignan Mamadou Gueye ba mu jëlee mairie bi dafa jël signature am jox Mamadou Matignan mu doon ci jàmbaar loolu nag mën ci lu ci kenn mënut ndax bu Modou Gueye teewee Modou Matignan ngi taxaw bu dëddoo Modou Matignan ngi taxaw dara manqué wul te maire ba lu nga xamante ni jigéen soxla na ko mu jógee Lansar gi jigéen soxla ko te Mamadou Matignan garu ci bakkanam amul lu ci waay soxla rek boo demee ca mairie ba di nga fa fekk secrétariat bi ñoom soxna mbuub te dina la yóbbu ci Mamadou Matignan sa soxla faju ndax Modou Gueye kat moom la jox signature am te ku la doy dong nag ngay jox signature ndax signature du n'importe quel kii nan koy jox ñun nag kontaan nañu ci Mamadou Matignan damay insister ci moom parce que nag macha allah mention spéciale ak Mamadou Matignan sunu bët bu xonkee Mamadou Matignan la yamalewu ko Lansar dong de képp ku bëgg président Mamadou Gueye Mamadou Matignan gar na ba kanam ci yow kon ñun amuñu fayam ban ko joxee signature bi nekkul te mairie bay ooyoo te bu fa nekkandoo ooyoo jigéen ñi rëy nañ làmmiñ ku leen financé wul ku ñëw recevoir oo leen àdduna daje ku ñëw dina recevoir métit bu fa waaye indi mu teg ci loxo kon xanaa kooku ñun amuñu fayam Modou Gueye rëcc wuñu ñun luñ booleeg Modou Matignan macha allah barke yonent bi rëcc wuñ ko madame la maire Modou Matignan ak Mamadou Gueye ñëw nañ yónni na madame la maire yónni na mat ko mat ndaw nag yónni na ko mat ndaw te bu nu ko yónnee ñun bu dee ñu jóg leen koo xamante ni femme yëpp ko jox bopp ndax nag Modou Matignan Modou Gueye mi ba mu ñëwee dafa jël Ndeye Niang mi nit ñu moom laa leen jox te Ndeye Niang mi bu ñëwoon def naka sunu noonu am nañ fulla ko doy dañ koy dindi ba mu set ndax léegi benn jeeg ñàkkatul fayda ginaaru kenn nenu kenn waaye dafa ñëw xool ca la nu bëgg ak sunuy bëgg-bëgg mu ànd ceeg ñun di dox kon yow macha allah man nga ndaw ñëwal madame la maire nanu woo asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di nuyu képp koo xamante ni bii rek tey ji teew nga fii waaye nag di nuyu présidente bi nga xamante ni bii tey ji moo nekk njiitu leketu Mamadou Gueye bi muy Sali ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox cër bi ko yàlla jox di nuyu tamit membre yi nga xam ni yépp ñoo ngi ci waaye di nuyu aji mi nga xam ni moom moo sosoon ndax aji fekk naa ko fi ay yoon di ñëw di dox ci yëfi bàjjanu gox mu natt ba yeggal ma toog waxtaan sama waxtaanu bàjjanu gox kon moom tamit mention spéciale ndax kuréel bu jubee rek njiit yaa jub kon moom tamit sargal bi ngeen ko sargal lu mu mérité la di nuyu Fama Ngom mi nga xam ni moom tam bàjjanu gox la jokk ci seen kuréel gi moom it sonn ci lool ngir maire ñëw accompagner leen ngir maire ñëw gunge leen waaye noonu laay nuyoo nag bàjjan Kadia nga xam ni moom tamit fi lañ ko fekk waaye dafa bokk ci suñu délégation Adja Caroline xam naa ne xam ngeen ko moom tamit mu nekk ci délégation bi soxna Mbuub ngeen dëkk ak moom kenn du leen ko présenté waaye nag may mun a sekk mii tamit dëkk fële ci wetu jàkkay Ousseynou Kane moom tamit nekk ci liggéey bi nekk fa responsable di def lu mel nii ngeen di def te biir koñam ànd ak Ndeye Yacine Ndiaye ma la nga xam ne moom tamit jàmbaar la lool ci li nga xamante ni bii moom la ñuy def di nuyu bu baax nag Moustapha Niang kooku suñu grand frère la suñu conseiller la suñu lépp la ndax lu fuñ ci toll rek dina gis bu dara yàqu mu wooñu wax ñu orienté ñu ba loola du yàqu kon moom tamit bu defee lii dañuy wax ni rek tàmm na koo def ñuy rafetlu nag initiative bi di nuyu waa Lansar ndax tey ji waa Lansar kese fi toog man mii Lansar laa dëkk su yàlla dogalee ma tuxu sama kërit Lansar moom laa am awma lu ko ëpp Modou Matignan Lansar la dëkk amul lu ëpp Lansar te lépp lu mu am tamit Lansar ko jox le maire Mamadou Gueye kenn waxaalewu ko
moom it ku nekk gis na ni Lansar lay nooyee kon bu waa Lansar jógee di def lu mel nii waa Lansar yor mairie bi kon waa Lansar dañuy sawar pour daw jàppale ci seen bopp ànd ak seen bopp ñëw taxaw ba yëf yi sedd guy rawatina nag seen leget gi ngeen tudde ko Mamadou Gueye xam naa ni ñàkk a yëg la de sagam moom day dem ci legetu jàmbur yi ndax ku miin leget la nag Mamadou Gueye Modou Matignan ak a ñoo miin leget buy nekk fii rek di taxawaalu rek natt nañ ci te tey it Modou Mati jox nañu nattam ni bu ñu ñëwee ñu nattal leen ko wax nañu fukki junni ni bu ñu ñëwee ñu nattal leen ko ci seen leget gi kon jàpp naa ni ñooñu xam nañu dayo li ngeen di def te xam nañu tamit gëdday jigéen li may wax rek moo bariwul ndax tey ji yéen mënu leen a dëkk fii Mamadou Gueye dëkk ci gox bii ngeen yor lu toll nii ñu ñëwoon fi bis lang fii ngeen mën a toogaat ci seen ruq bee di xaar ku leen fa fekk si dox si leen ñëw ndax Mamadou Gueye li mu yor ñëpp ko moom sagam ay jàmbura ciy jëriñu masama yéen ñi nga xam ne nag yéen a moom te ku aaya wal sa moome kon yéen a aaya ndax ñëpp a koy xëccoo nag fi ñu toll nii tembe ñu des na tuuti dootuñu jot ci moom de bu ñu sàgganee rek dinañu rëcc kon balaa mu ñuy rëcc nag nañ leen dajaloo nekk benn say nekk ci ginnaawam takku ba dëgër lépp loo xamante ne bii ci loolu la nekk ñu nekk ci ak moom ñu nit lépp lu ñu nekk mu nekk ci ak ñun kon dinaa wax Sali bu ñu jógee ci lii na nga recenser sa groupement nga defal bureau bi def membre yi dinañ fi ñëwaat beneen yoon bu bokkut ak bii ñu toog waxtaan ndax liggéey buñ koy séq faaw ñu xam naka lañ koy doxalee faaw ñu xam tamit naka la ñuy liggéeyee suñu dajalee loolu yépp ba pare dinañ dajaloowaat teg bureau boo xam ne mooy nekk bureau Lansar su ko defee lépp lu ñuy defati waa Lansar yépp gis seen bopp. man mii di présidente jigéen ñi Lansar laa dëkk balaa may organiser fenn ma sañoon fii mooy gën a jag ndax lépp lu ma am rek fii ma ko may te fii laa ko amee kon donc ñun lépp lu ñuy def Lansar ci war a ëpp te moo ci war a gis boppam kayit yi ngeen di wax nag boo déposé 48 heures nga am sa récépissé am sa yëpp am nañ fa ay projet bataay am na ñoo xam ne fi ne nii gañal nañu sax ci projet yi bindoon nañu déposé wutal nañ leen machine wal fi ne nii ñoo ngay produire di kii te ay jigéen lañu comme ñu ñëw bokk si ñun dégg ñuy def ñu ñëw bindu kon donc lépp ñëpp di am ñun mën nañ koo am 8 mars bu jotee ñu bañ a xumbaay rumbaay xool lan mooy suñuy droit parce que gis nga jigéen dafa am ay àq am ay yelleef àq yooyu ak yelleef yi mooy ñu tax a yegg fa ñu bëgg a yegg xam nga fi ñu toll nii tembe jigéen ñi ñooy faj buumu gàcce yi jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi ñoo nekk ci tool yi ñoo nekk fépp kon buñ ci boolee xam ñun ñooy ñan xam nan la ñu war a def xam nan lañ ko war a defee rek lépp lu ñu bëgg mën naa saafaraw te nag ku groupé nii organisé wu nii moo neex a àndal comme ñun fekk nañ leen ngeen organisé wu day yomb pour ñu teg leen loxo ndax ku leen teg loxo ngeen dem ndax sànq Moustapha wax na ko yéen a ngi 300000 di ko leble kon donc yéen organisé wu ngeen tey ji bu ñu ñëwoon di leen wax financement wu 100000 francs di ngeen naan ñun mën nañoo am 300000 kon soxlawuñu 100000 francs kon donc loolu lépp organisation la ak méthode organisation boobu nag ci la ñuy ànd ak yéen ba ngeen xamante ni bii tey jii boo leen toll woon ci point A di ngeen egg ci point B boo leen toll woon ci point C di ngeen egg ci point Z ñun noonu la ñuy ànde ak jigéen ñi Mamadou Gueye daf ñoo sant ni ñu jigéen doo leen gis da ngeen fexe ba su deful woon dara muy def dara su dee mi ngi def dara mu góorgóorlu ci ba nekk ci champion te xam nga champion ca la ngay def dafa am solo tey jii bu dee maa ngi yëngu ci dara dem ba xarañ ci ba mën cee tàggat ñeneen loolu sant yàlla la ñiy dem di tukki ak di dem ci foire yi ak di indi seeni conteneur di teg jombuñu ñun ñi waaye il suffit que ñu booloo te mbooloo mooy doole kon nag ci booloo boobu lañ leen di woo xam naa ni du ma guddal mais jàpp naa ne daal ñoom man ak ñoom soxna dinañ fi dellusiwaat ñu waxtaanu biir néeg waxtaanu njaboot waxtaan ñoo xamante ni bii ñoo bokk fu ñu jëm ndax ñu bokk teen ñooy laxasoo ay bët ma leen di wax nag tuuti ci Modou Matignan ndax Modou Mati dafa dëkkoon fii jàkkaarloo yéen mbedd yàlla dogal ñu teg ko ca mairie ba tey jii lu fa waaye soxla lu nekk moom moo koy def muy nag ku dal ku yaru ku am sutura ku mën a jàppale nit ku mën a jàppale ci yéen dinañ fexe tamit moom mu recevoir leen ngeen toog waxtaan ak moom mu xam leen ngeen xam ko soo defee jokkalante bi gën a yomb balaa ñuy woo Mamadou Gueye muy ñëw moom dina njëkk a ñëw
bu ñu dajalee li ñu dajale ba pare tëgg ko fii programme bu rëy bu yaatu boo xamante ne bii ñoom dañuy ñëw lépp suñu njàngoro ñu doyal ko ñu jéem ñu koo saafaraal ndax ci loolu rek nag la ñuy doxuñu ci leneen saafara jàngoro yu jigéen jàppale jigéen ba jigéen mën a ñoŋ mën a toppatoo njabootam toppatoo borom këram kon ñun am nañ mbégte bu baax comme ni ko soxna waxee ndax fii ngeen ko defee fi la safe tey jii moom bu dëkk ci koñ bi waroon koo def ngeen def ko kon daf leen di jaajëfalaat bu baax di leen delloo njukkal de xam ne amul seen fay moom waaye ñun ñi tamit amuñu seen fay ndax ñoo leen waroon organiser defal leen ko li ci dem yëpp ñoo ko waroon a def kon soo leen ko defee ñun ngeen ko defal monsieur le maire ngeen ko defal Modou Mati ñaa ngeen ko defal kon donc Karo lii la Modou Mati indi ni da koo barkeeloo ci leget gi en attendant Modou Gueye moom di ñëwal boppam moom su ñëwee ak loxoom dinañ xam ne Modou Gueye ñëw ndax lii la bëgg jigéen bi nekk ci waar yi bëggul kenn ku tëdd di nelaw bëggul kenn kuy toog di wax bi amul benn fulla wala benn fayda dafa bëgg ñëpp nekk ci waar yi ñëpp di dóor waar loolu rek lay dox te ñun tamit ci loolu lañ koy gunge yéen di ngeen yomboo gunge may gërëm ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. ku mbooloo yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi fi teew yéen ñëpp seen tur ak seen sant ci regroupement booloo nekk benn. si sa gaara gi noonu. regroupement booloo nekk benn di sant madame la maire di sant délégation bi mu ànd ak ñëpp di ko wax kontaan nañu trop boo gisee yëf yi tamit demee nii ci durant une semaine laa ko programmé wax ak suñu wax ak suñu waa groupe bi rek ñoom ñëpp dañuy d'accord ñëpp ànd ci mais tey waroon nañu gën a ëpp nii waaw man daal gërëm naa ñëpp di leen gërëm di leen sant secrétaire général Mame Sey Niang moo ngi ne toog ñoom ñëpp daw nañ ci ñëpp a ci daw ñëpp sañu waa ñu ci bokk ak ñëpp ala Mame Sey waa mbooloo bi maa ngi leen di gërëm di leen sant tànday ñang yéen amuñu seen fay ndax ni ngeen ñu yombalee affaire yi barki démb moo njaay ngeen jot lettre bi su leen neexoon ngeen lii dafa jàmp wala lundi dañu yéen amuñu seen fay dañ leen di ñaan a gudd fan ak wér gu yaram rek lépp loo xamante ne amoon na lii dañuy ñaan yàlla defar ko ba nga xamante ne yow deen ñu ubbi see buntu lu ñu bëgg te duñ groupement bi du luy kese de am na yeneen i groupement waaye ñàkk xam moo wóor Kara Faye kala tase nañ si bikit ba ma ne ko Kara feuille GIE laa bëgg mu ne ma après dina am ku ma la boole waaye comme yoon bi yomb na dañuy ñaan yàlla gudd fan ak wér gu yaram may ñu kàttan goo xamante ne lépp lu ñu sóobu rek yàlla defal ñu ko même fi kii ngeen di wax nu mu tuddati formation yi bëgg nañ ko céréales lépp lañ bëgg ñu daal bépp formation ba la ñu utal ñu def ko incha allah suba suñ paree si lii dañ gisante kayit yi ngeen doon wax fooy GIE bépp dinañ ko lijjanti incha allah fii ñëpp am fii ñëpp wër na yàlla da ngay ñëw aji jaam moo ko yore woon. ay maire fi ne mënoon nañ ñun ay xale lañu xamuñu dara mais maire ñun suñu wàllu bopp ñun ñoo leen jiite luñ leen wax ñoom dañ loolu la ñuy def ba une semaine mardi lañ ko programme billahi lazi mardi bee passé lañ programmé lii ngay gis koo oto si koo ne jëndal mu jënd ñëw teg xam nga loolu rek loolu neex la ci ñun ñu ngi sant daal ñun daal ñu ngi sant ñëpp ngeen jàppale ñu loolu la ñu bëgg jigéen ñi bëgg ngeen jàppale ci financement gi yëpp soxla nañ ko waaw. ndax ñun dañoo doon ay bala may sa maa ngi mbéy ci groupe bi ngeen baax nag bëgguñu lool diñu taral fu ñu nekk fu ñu toll seen wërsëg kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom bi yàlla na ànd bi yàgg ñoo ngi ñaan suñu ànd bi yàlla na ko yàlla yàggal te suñu projet bi yàlla nañ dund ba ay billet màkk di ci génn ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla defal yokkute sant nañ gërëm nañu Adja Lalla sant nañ la gërëm na sa kër lañ koy nattee àjjuma ju jot yow doo ñu siis doo ñu bodd dañ fay nekk di fecc léeg-léeg ñu ne fa di déborder waaye dara macha allah
sa gor bu baax bi yàlla na fi yàgg te wér ak sa sëriñ bu baax bi ñoo ngi leen di ñaanal Salimata jërëjëf kontaan nañ gis nañ taxawaay bi maam say boobu ba tey toogu leen taxawu leen yéen a ngi bàyyi seen liggéey lépp ndax bëggoon bis bi réussir macha allah bis bi réussir na kontaan nañu jërëjëf yàlla nañu yàlla defal yokkute sant naa ñëpp Soda Sène sama rakk ji nga xam ne moo ma dugal ci projet bi seen caali sama rakk ji nga xam ne fu mu xam lu mu xam may ma ko du ma xam def wax ma ko fu mu jëm yóbbu ma lu ma am may ma ci maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ana aja la bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ñoo ngi nuyu waa groupe Addis groupe Booloo nekk benn yëpp di sant yàlla di julli ci yonantu bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal borom kër gi nga xamante ne mooy gi sëriñu Lalla Tall bi meer Tall ñoo ngi koy meer Thiama ñoo ngi koy ñaanal bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di ñaanal borom kër gi di ñaanal Lalla Tall mi soxnaam ndax groupe bi yàgg na tey am na fukki at ak ñett ren ñoo ngi ko commencé woon fii ci buntu kër gi lañ ko commencé woon Moustapha Niang korog moo ñu doon teg ci yoon wi Ayda Niang ak Aji Thiam ak maam Fatou ak Soda Sène mi ñoom ñoo yëkkati ñoo commencé ak Lalla Adja Lalla moom laa jiital ak Tane Soda Ndiaye ñoo yëkkati fii groupe bi ñu commencé ko commencé ci juróom fukki dërëm ci juróom fukk la ñu commencé woon di commencé di def juróom fukk di jënd ayoma di ko leblante suñu biir ak saabu ba yàlla dogal tey maam say ma Aji Thiam di tuxu daal di jël turu groupe daal di jël projet bi teg ko ci loxo Salimata teg ko ci loxo maam say Niang maam say moo yore groupe projet bi léegi ak mook Sali ñoom ñoo yore projet bi mook Sali ak Soda Sène ak maam say Meng ñoo yore projet bi. projet bi yàgg na boobu ba tey ndubaat fakkaala yàlla dimbal yàlla musal nañ ci nga xamante ne mooy coowal jigéen nga xam léeg-léeg ay jigéen ànd nga dégg ay kii waaye lépp lu ñuy wax dañoo yor groupe boo xam ne ci lañ koy waxee kon ñoo ngi ñaan suñu groupe bi ñoo ngi ñaan yàlla nañu yàlla gën a lafal cat yàlla nañu yàlla jàppale ndax yàgg na bañ ko commencé ba tey ñun jigéen ñi boobu ba tey suñu doole la ñuy demee kenn fekkuñu ci nag kenn fekkuñu juróom fukk la ñu tàmbalee woon di leble suñu omo di ko def boobu ba tey kenn fekkuñu ci lu waay bëgg ñu leble ñuy leblante ay ñaari junni lañ doon leblante di leble ay ñetti junni ba tey tubaar fakkaala macha allah projet bi yokku na ba nga xamante ne tey jii dañuy natt ay 5000 ñi natt 10 000 tey macha allah ku bëgg sax 300 000 dañ la koy jox kon tey sant nañu yàlla bu baax lépp nag suñu doole nag kenn fekkuñu ci nag. ñoo ngi ñaan nag képp kuy autorité ci réew mi képp koo xam ne ngay jàppale jigéen ñoo ngi lay woo ci suñu mbootaay gi ndax ay jigéen ñu am jom lañu benn yaafuus amu fi jigéen ñu am jom nu ngoo liggéey fi nekk. képp ku ñu jàppale nag dinañ la sant dinañ la gërëm te boo ñu jàppale dañu cee fekk nag ñoo ngi woo Modou Gueye mi nga xam ne mooy maire Pikine ñoo ngi koy woo ci suñu mbootaay gi suñu leget gi ñoo ngi ko ciy woo te moom lañ tudde leget gi yàgg na depuis fukki at ak ñett bañ di ubbee leget gi te ba tey moom lañ ko tudde waaye ba tey yàlla dogalagul mu ñëw fi ñoo ngi koy woo nag ci suñu leget gi di woo képp kuy autorité képp koo xamante ne da ngay jàppale jigéen ñi ci leget yi ñoo ngi lay woo ci suñu leget gi di waa ñëw na tey jii ñëw na tey waaye dañoo bëgg a jàkkaarloog moom dañoo bëgg mu ñëw ñu jàkkaarloog moom loolu la ñu bëgg ñoo ngi koy woo ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd bi. yan activité ngeen di def ci groupe ci groupe bi dañuy jënd ay omo ak ay saabu di ko leblante suñu biir di ko joxe bu bis bi dellu see nga ñëw fay ñu joxaat la yooyu la ñuy def te bëgg nañu sax dañoo bëgg groupe bi gën a avancé bëgg nañu dem ba ci bëgg nañoo am ay bagages bëgg nañoo dem ba am ay 16 yi tey 16 yi ñu luyee bëgg nañu tey di ëllëgee tuuti ñu ko luyee
bëgg nañu am ay booli bëgg nañu am ay mbana yoo xam ne tey comme xew ñu yi ko jox la ko bi yooyu bëgg nañ ko ci groupe bi waaw loolu yëpp soxla nañu ko. ay formation tamit soxla nañu ko formation soxla nañ ko ñoo ngi woo képp ku ñu mën a jàppale formé ñu ci loo ñu formé rek ñun jaaj pare nañ ñoo ngi toog ñoo ngi nii ne tooguñu sax ndax ñoo ngi ku ne yaa ngi yëngu ci li nga yëngu waaye ku ñu jàppale tamit bu gën a neex waaw. kontaan nañu bu baax ndax bis bii tey jii yàggut biñ ko le 8 mars bii nga xam ne mooy bisu jigéen ñi weeru jigéen ñi daanaka biñ ko waxtaanee semaine la toll muy saleeg ñoom maam say ñi biñ ko waxtaanee ak Soda Sène mardi lañ ko waxtaanee waaye boobu ba tey ñoo ngi sant Salimata ak maam say Meng ak maam say Ñang ñoo ngi leen di sant ak Soda Sène booba tey ñoom ñëpp ak Fama ñoom ñi booba tey kenn taxawut booba tey lii rek lañ bëggoon bis bi réussir booba tey ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen activité yëpp bàyyi seen liggéey nekk ci jëf yi di ci dox di ci wax lii lañ doon ñaan yàlla def na bis bi macha allah réussir na liñ bëggoon am nañ ko ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom bi yàlla nañ ko teewe déwénaati jéggi bëree bëri ku fi ñëw ren yàlla bu kenn manqué te ñoo ngi ñaan suñu groupe bi yàlla na ci ay billet màkk génn ñu ko ciy loterie ñun ñëpp ñu siyaare jonante bi loolu yëpp bëgg nañ ko ci groupe bi nag yokk rek la ñu bëgg nag waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñun ñeeño bala may sëy nag ñoo ngi sant géer ñi nag ndax ñii kat yoruñu di koy subulu nag yoru leen di koy subulu ñoo ngi leen di sant bu baax nag di leen gërëm kontaan nañu macha allah.